a tayfun ndam ceeneer sara moorayaat guddi am anna rakbiya wala ndax sama ngawar yi yemma maa jublu na ma waxsina xayri naasi dëkkuwaay gën ci nit ñi sama maa dogu na li seyri ñeexal dox ma ne ndax damay nelawam damay xalam wala ndax dëgg-dëgg maa ngi nii nekk ci oto wala nekk ci bato maa ngi nii ci avion naaw pour jëm ci yonent bi ndax lii lu xam la wala ma koy génn waxal yaa tura ndax gisuloo ndax xamuloo nii naka man u niixu dana ma yesal bi baabi ci buntam wa amshi tamay dox bi ta'dibin ci yar di taaha jëm ci taaha musallima di aju nuyu ko ndax gisaa nga ne maa ngi nii di dem maa ngi ci yoon maa ngi dox naa sax ba dagg dara ci yoon bi wàcc di noppalu pare nag pour dox ànd ak teggin bi nga xam ne moom laa war a doxee pour nuyu ji yonent bi inaaxa arab dafa am ñaari noppalu ci tukki ñun buy ñun rek noppalu rek lañ wax arab nag yeesal noppalu ci guddi ak bëccëg daf koo am bu fekkee dafay tukki ci guddi wàcc di noppalu kooku taaris lañ koy tuddee bàyyi noog ne woon na moom walam arde bi taarisi duna taqaddusi bu fekkee ne noppalu bi ci bëccëg la inaaxa lañ koy tuddee mu ngi laajte ba tey ndax maa ngi ci tukki noppalu naa ba jëlaat sama yoon maa ngi nii nag di doxab teggin di jox yonent bi xàqam di jox madinaam bi xàqam di dox dëkkaale madina yi seen xàq maa ngi nii di dox pour war a jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nuyu ko nuyu teggin unaaji may dealeeg amin allahi nga ki yàlla xoolu ci waxyu bi xaazina sirrihi aji denc ji mbootam ki nga xam ne moo denc mbootam pay bi wa mu'ti zawil faqaati ak aji jox way ñàkk ñi kën zënd xañteef wa magnaman ak koomal may dealeeg yonent boobu nga xam ne ñi ñàkk moo leen di xoomalal unaadihi maa ngi koy oo unaadihi dana ma oo ko di ko ooye ci turam yi taaha maa ngi koy oo naan ko yow taaha munhamina yow munhamina mooy muhammad muhammadan yow muhammad xanaa benn doyoon na ci waaye dafa mel ni dara doy ko ci yonent bi moo tax tur du ko doy walis tur barab doy ko walis barab feeñuwaay doy ko walis feeñuwaay léppam daal wa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin la waxoon na ne wa kulliya sama lépp mashghulun dafa soxlawoo bi kulli muhammadin sama lépp soxlawoo lépp muhammad moo tax bu ne maa ngi koy ooye taaha rek doyluwul rek ci ooye ko taaha maa ngi koy ooye munhamina doylu rek ci ooye ko munhamina maa ngi koy ooye muhammadan doylu rek ci ooye ko muhammadan ndax du doylu feek léppam jëlul lépp yonent ataaka dikkal na la maa ngi koy oo nag ci turam yooyu yëpp di ko wax ne ko ataaka dikkal na la xadimun liggéeykat shaa'ibul fawdi ka aji béjjaaw ji cubbu maanaam karawam yi nga xam ne ni moo nekk ci boppam fi mu ne béjjaaw na mu'diman di aji ñàkk oo yonent bi turam yooyu yëpp nag ne ko sa bëkk néeg boo xam ne béjjaaw na tey lan lay firi mooy maa ngi la doon liggéeyal ba may xale ba léegi nag ma béjjaaw kon nag lu war a xam ku wax ne laqad daral Mustafa maa rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi yonentu xam na lan laa doon sax ba may xale ba léegi dañu ma ci nag ba tey dem naa ba may ki béjjaaw
azkuru ndax damay tudd xaali sama xaal ndax ma wax la li ma soxla ak fi ma ne am kafaaka wala déet doy na la fa innama li fi nekk yow fa innama li fi nekk te karamta tabe nga li ñeexal ma min qabli ma kunta njëkk ngay nekk mulzaman di kuñ waralal ak teraanga googu ndaxam yow defal nga ma teraanga te fekk sax dara waru la defalaguma la dara nga may defal bu ma toogee nag rax ci liggéeyal la ba béy jaaw na kon loo war a def ak man duma la wax li ma soxla ma lay bàyyi rek nga def yaa ma gën a xam makaarimu ahlil juudi teraangaay ñuñ tabe te jamaat booloo na fii ko ci yow teraangaay ñuñ tabe yépp dafa booloo ci yow faqad ista dund nga asxannaasi di gën caa tabe ji nit ñi bal dumta sax nga akrama di gën caa tedd ci ñoom dund nga di gën caa tabe ci nit ñi waaye sax nga di gën caa tedd ci nit ñi wajituka dikkal naa la abdan di jaam daari an aji toroxlu mutashabbisan boy aji jàpp fa awli yàlla na nga méngale iltifaatan ak gesto xaadiman bëkk neeg jaa a dikk na muxraman di kuñ jiisali bor maa ngi la dikkal naa la di jaam bu toroxlu koo xam ne nag mu ngi sukkandiku ci yow jafandu ci yow ngel la na nga gestoo sa bëkk neeg bii nga xam ne nii ay borom ko topp muhibban dikkal na la di ko aji sopp faqiran di aji ñàkk saailan di aji laaj jaa a dikk na shaa'iran di aji woy di woykat yajuubu di dagg alfayaafi àll tungay xaaza làq na shayban ak béjaaw wa mahraman ak mage xam nga yii yëpp ko boole dem nag ba màggat béjaaw di dagg àll yi fay gën a métti ci kooku la gën a métti kon ki toggoo li gën a métti moom la ñuy fay li ëpp ci fay xanaa fa innaka xayru naasi fa innaka naka yow xayru naasi yaay gën ci mbindéef min gën ci nit ñi min xayri ummatin tukkee ci gën ci xeet ilaa xayri mawlan oote jëm xad daawta oote nga ilaa xayri mawlan jëm ci gën ci buur borom muammaman bi oote bu dee buñ matale wala muammiman ngay aji matale sa oote yaa gën ci nit ñëpp wax na naa xiyaaru min xiyaarin min xiyaar tànneef la jugee ci tànneef xeetam tim gën ci xeet yi oote jëm ci buur bi gën ci buur léppi yonent gën léppi ñëpp askanam a gën askani ñëpp jikkoo ma gën jikkooy ñëpp diine ma gën diine ñëpp téere ma gën téere ñëpp yàlla gim oote jëm moo gën yàlla yi ñëpp yeneen yi sax duñu yàlla xanaa waxe abbu rek la waaye duñu yàlla fa sutta da nga sangu maanaam nekk nga di sang suttal waraa nekk nga di sang waraa ak mbindeef yi sutta sang nga al waraa mbindeef yi abdul ilahi yow abdul ilahi shafi'ana yow ajaram suñu liwal hamdi daraapo yi cant fii ka fay ka mu ngi say ñaari tens ala di gën a kawe wa azama di gën a màgg ya wi dana tàppeewu li zillika jëm ci sa ker al anbiya yonentu yi wa kulluhum képp ci ñoom yaraaka def lay gis sa bën ngay bàyyi lil kulli ñeel ñëpp aw fa di gën a matale kolle wa arxama di gën a yërëmaat yonentu yi bañ ci dee yawmal qiyaamati ñëpp kat ci sa ker lañ jëm fa jaahun ka haza teraanga ju mel ni lii teraanga goo xam ne ba nit ñi tiitee dem ci nuuxu manu leen a ram mu ne manuma ko dem nañ ci Muusa mënuma ko Isa mënuma ko Muusa mënuma ko Ibrahima mënuma ko yonentu taxaw ne ana laha moom la bàyyi di junju di ko wax ne ko fa jaahun ka haza teraanga ju mel ni teraanga ji
daraja gu am ni darajaay li te yonentu yëpp mujj tàppewu ci saroon ker ba meram yàlla giif buntab ramm ubbi yonentu yi door a mën a ramm wàlli yi doon a mën a ramm saalihin yi doon a mën a ramm ku am teraanga ju am nii lam yadiq du xat mukk an xadimihi walis bëkk bi ku am teraanga joo xam ne ay yonent sax ci saroon ker la ñuy tàppewu waaye man mii sa bëgg nañ de xam naa ne loolu xaj lam yadiq an xadimihi fakun yàlla nga nekk li ñeel ma shafi andi ajaramu bal bàyyil ajir ni yool ma te karruma ngir ak baax bul am ci ramm ma rek waaye may ma jox ma bu ma jox rek ngir ne ma ko xeeyoo waaye jox ma loo xam ne yaa ma koy jox ngir ne yaa ko xeeyoo ku ñuy fay dañ koy fay rek lu am ni lim def ku ñuy may nag aji maye ji moo koy jox lu am ni lim tolloo moom kiy maye ida stawjaba ndam warlu na alxuddaamu liggéeykat yi itqan ak ngore mu ajjala di luñ gaawee la de chey bi fa bejjaaw man ahju dana ma yaakaar anna itqi naka ngore sama taxattama war na bu fekkee kat liggéeykat yaa ngi yaakaar ñi goreel leen te bejjaaw guñ sax man nag ma liggéeyee ba bejjaaw xanaa fi mu ne nii ma sama gore war na fa kun yàlla nga nekk li ñeel ma rasulullahi yow yonent yàlla bi ya rasulullahi muhammadan yow muhammad fa inni naka man xadimun bëkk neeg la aasha dunna fi ka ci yow muhayyaman di kuñ gëlëm loo ci cofe wala kuñ marloo ataytuka dikkal naa la sharxan ci waxambaane summa kahlan ak ci njigir wa innani naka man ataytuka dikkal naa la cheykhan nag di mag daa yazaalu waaye dañut mutayyaman di kuñ feebarloo cofe sama xaal yëpp dikkal naa la ci maa ngi la doon ñëwal fekk boobu waxambaane laa toyam dem naa ba dina dikkal fekk njigir laa dem naa ba dina dikkal fekk màggat laa waaye loolu yëpp kat dara soppiwut ci sama cofe waxambaane yi bëgg nañ leneen man yow laa bëgg njigir yi itteewu nañ leneen man yow rek laa itteewoo mag ñi talatuñ bëggeel waaye terewul man ba léegi seen bëggeel moo may jàmm xaraami sama cofeel wa tahyaami ak sama ngëlmaanay cofeel ba tey woo ji ak sama yëgi nit cofeel rufqati ñooy sama àndandoor man nag àndandoor yi ma am pour ñëw ci yow mooy ñii rek xaraamun wa tahyaamun wa wajdun waqad baata mujj na shi'ri sama wëy muharraman di luñ xaraamal an siwaaka walis keneen ak leneen lu dul yow ilayka jëm ci yow laay dem wa illaa ndam déet dew ma ilayka jëm ci yow la dem bi wa illaa ndam déet fa rakaibu ngawar yi lam tasir doxut man daal fi mu ne samay ngawar buy dox ci yow laa jëm bu ma jëmut ci yow dew ma lisaaniya sama làmmi ñit talqun aji boy la fii ka ci yow wal kullu te mbir moom ñëpp nu wama way nelaw lañ bi xaanata ca xaana wal axyaata mbooleem gàdd gi ruqudun way nelaw la maa ngi ci gaana dëkk bi yëpp a ngi nelaw walam yëzal dañut fu aadi sama xol bi turbil haashimi ci suuf ak haashimi mu xayyiman di aji sampu xaymaam muy bargenneem maa ngi gaana ñëpp a ngi nelaw waaye man de sama xol neewut gaana sax sama bargenneeb xol ma nga sampu ci Madina Munawara bu xaatibuhu maa ngi wax ak moom ñee ngi fii ñee ngi nelaw man maa ngi fii maa nga fële moo tax maa ngi wax ak moom bi shi'ri ci way wal qalami ak xalimba gi nga xam ne ladi ba nga xam ne yuqarribu dana jegeel ak sama ukinnu gën ca sori jàllana la dana ma denc ko mu tarjiman di aji firi ko sama xalimba gi nag di génnee di firi li nga xam ne moo nekk ci xol bi bërin ci jéeri wa baxrin ak géej xat baastu yónnee naa madaaixi samay tagg yónnee naa la samay tagg fekk maa ngi tukki ci jéeri ji ndax jël na oto fekk dem ci yonent rek a tax mu dugg oto dugg na géej
fekk na jëm ci yonentu rek tax mu dugg ci géej wazal yawma bile bés ashdu dana ma jooru zal yawma bile bés fil hawa ci ngelaw li tey nag maa ngi ci avion mu te jëm ji man may aji ngurumtu ay baat ma ne ci suma xaal yépp laa la woyee maa ngi la doon woy fekk maa ngi ci jéeri gi dugg ay oto maa ngi la doon yónnee samay woy fekk maa ngi ci géej gi tey nag maa ngi ci jaww ji di la yónnee samay woy mënumaa xaar mu ko ba àgg ci yow door laa wax li ma yëg ak li ma am ngir yow waaye bu ma nekkee ci oto yi du ma bàyyi mukk du ma téye pour ma ñàkk laa wax li nga xam ne moom laa am pour yow bu ma nekkee ci géej gi terewul ma koo yónnee bu ma nekkee ci avion yi terewul ma yónnee la li may yëg ci yow bu xaatibuhu maa ngi wax ak moom bil masi ci tagg woo wëte mbir moom bi taybatin mu ca tayba bu taxutoon xasida bi du wax bi taybata lay wax ndax tayba du soppeeku waaye yustajaazu bi shi'ri ma la yustajaazu bin nasri lu soppeeku dañ ko soppi ngir woy wa yawma daxaltul xidra unayzatin la imru qays wax qaala likal waylaatu innaka murjili bu taxutoon woy wi du ko wax wa inni naka man ara dana ma gis al bayta néeg ba al atiqa bay aji jiitu al muharrama ba da muñ xaraamal muy maa ngi wax ak yonentu fekk maa ngi janoog néeg bi ulaaxizu maa ngi gendeeku di xool ruknayhi ñaari wàlli néeg bi ruknul yamaani ak xajar bi amussu maa ngi laal muqabbilan di foon maa ngi laal bii di foon bële muqabbilan may aji foon ashummu may foon makaanan barab boo xam ne chammahu foon na ko albadru yonentu kay weer muhriman waxtu mi xarmal maa ngi foon xajarul aswad ngir lan rek ngir topp jeexiti yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Seydina Omar waxoon xajar ba mu koy foon maa ngi lay foon waaye xam naa ne doñ nga doo jëriñ doo lor bu taxutoon nag damaa gis yonentu bi foon la du mën a foon ulaaxidu maa ngi xool gondek rukne yi ñaari wàllam amussu muqabbilan ashumu makaanan chammahu albadru muhrima bi zamzama ca zamzam fawqal biiri ci kaw teeni zamzam min batni makkatin ci biir tukkee ci xuri makka unaashidu maa ngi jooru madhal haashimi dégg nga tagg yonentu bi mutarannima may aji randamtalu bi multazamin ci multazam ci buntu kaaba gi wal muslimuuna te mbir moom jullit ñi dawiyuhum seeni coow bi zikrin ci zikar wa takbirin ak i kabbar tara da nga gis al kulla képp ahrama xarmal na maa ngi ci multazam fekk jullit ñi ñu ngi am aw mbaw ci tagg ci tudd yàlla comme mbaw yamb yi fa man lii ana kan ñeexal ma bi ilmaamin ci wàcc bu gaaw rek bi taybati ci tayba bin naqa ci waadi naqa maqarri rasulin saxuwaay yonentu nga xam ne jaa dikk na axiran di aji mujj muqaddaman di kuñ jiital maa ana kan moo may garanteel ma wàcc tayba du le wàcc bu gaaw la sax tayba boobu luy tayba nag tayba boo xamul luy tayba mooy ki nga xam ne foofu la yonentu bi saxoon boo xamul ki yonentu bi mooy ki nga xam ne moo mujj waaye moo njëkk tim maraadi aminillahi markazi ahmadin ñu bëri dañuy jàng muraadu aminillahi du loolu maraadi aminillahi barabu baaganteeg ki nga xam ne mooy aminullahi tayba lan na nekk tayba ba bàyyi bugg a dem tayba mooy barab bi nga xam ne fa la yonentu bi daan baagante yataraddadu bayna hada wa hada markazi ahmadin mooy saxwaay ahmada biha ca foofu tayba intasara la dimbali ko al islam ala di gën a kawe wa afxama di gën a màgg tayba kat foofu la yonentu bi taxawalee nguuri l'islam foofu la doole l'islam gañee doole kufru biha zalla jibrilu amin muwaziban biha ca tayba zalla sax na jibril al aminu ki nga xam ne mooy aminul wahyi muwaziban di aji taqoo wa mustaxdaman di kuñ liggéeyloo fi sha'ni man ci mbiri ki nga xam ne jaa dikk na maxtaman ngir ak mottali tayba googu nga xam ne jibril sax na fa nekk bëkk néeg boo xam ne yàllaa ko liggéeyloo muy bëkk néeg wax yi alayka salatullahi wa salaamu min al abdi ibrahima shawqan wa maghrab maa ngi lay nuyu
nuyu goo xam ne min al abdi tukkee na ci jaam bi ibrahima shawqan ci cofeel wa maghraman ak mbëggeel alayka salatullahi wa salaamuhu qawiyu rajain bal ataa mutasallima qawiyu rajain aji dëgër ji yaakaar la emu rek ci dëgër yaakaar bal ataa dikk na kay mutasalliman ngir jël du ne rek damaa yaakaar ne bu ma ñëwee am waaye damaa ñëw pour jël alayka salatullahi wa salaamuhu fa farij kurubal muslimina wa amima fa farij yàlla na nga yër-yëral kurubal muslimina njàqare jullit ñi wa amima te yàlla nga leen matale ñoom ñëpp ci demee seeni njàqare alayka salatullahi wa salaamuhu wa minka iyaabi mustafa alkawni mukrama wa minka tukkee ci yow iyaabi da sama dellu bu may dellu jugee ci yow damay dellu fekk yaa mustafa alkawni mukraman ma nekk koo xam ne ni dañ koo teral alayka salatullahi wa salaamuhu fa yurzaqu yàlla na wërsëgal fa yurzaqu tey wërsëgal wafdi dégg nga sama mbooloo mi ñëw ci yow min ka tukkee ci yow aw ba nag dellu wa maghnaman ak màng ñi ma ànd ak yëpp tim ñi ñëw ci yow ku ñuy dellu ànd ak màng alayka salatullahi maa qaala fekk wax na mughramun aji sopp atayfun sara am anna rakbiya yemma ma fekk ci bëgg ñi wax loolu yàlla na yàlla di وينظر الأحسن وهو في الأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبعه فجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأسار يبدو ويلمع